نفعني الله وإياكم بالآيات والذكر الحكيم وهدانا وإياكم صراط المستقيم. يغفر الله لنا ولكم ولجميع المؤمنين. الحمد لله الجليل القهار مدبر الأمور ومقدر الأقدار سبحانه هو الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد المختار المبعوث للخلق التبصير والإنسار وعلى آله وأصحابه أولي الليل والأبصار. أما بعد يا عباد الله تذكروا قول النبي صلى الله عليه وسلم كن في دنيا كأنك خريب أو هابيل سبيل الحديث. وقال أيضا اغتنموا خمسا قبل خمس قصوا من آياتكم لموتكم ومن صحتكم لشغبكم ومن غناكم لفقركم ومن سبابكم لهرمكم ومن فراخكم لسهلكم وحاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا وسينوا بميزان السريحة جميع أعمالكم فما وفق منها قصار السريات فدوموا عليه وما خالفه فتوبوا منه واجتنبوه واعلموا أن ما في الآخرة خير وأبقى. وعليكم أن لا تسالوا خائفين وجلين مسفقين من خاتمتكم لأنها خير مهلومة لكم وخطرها باخ مع الآيات. جعلنا الله وإياكم ممن سبقت لهم من الله الحسنى. آمين. يغفر الله لنا ولكم ولجميع المؤمنين. اللهم اجعلنا من المتقين الذين يتقبل منهم ولا تجعلنا من الذين درسهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا ولا تحرمنا أجر هذه العبادة ولا أجر خيره. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا خير رحمتنا ولا تسل علينا من لا يرحمنا يا ذا الجلال والإكرام. يغفر الله لنا ولكم ولجميع المؤمنين. hadis boo xam ne sëriñ bi daf ko daa waxtaane te itam maanaam mu doon loo xam ni ma daanaka moom ëmb na lépp lu baax ndax sëriñ Tuubaa dafa wax ne ab jaam fu mu mën a nekk foofee mu nekk suñu borom moo ko moom. jaam bi ci boppam it suñu borom moo ko moom la nekk foofee mu nekk itam maanaam moom moo ko moom bu dee xiwal la lu maa doon rek fu ab jaam mën a nekk daal na xam ni suñu borom moo ko moom moom fa mu nekk la fa nekk it moo ko moom. fépp soo xam fii ne ab jaam nekk na fa ne dafa jaamu yàlla di wattandiku tere suñu borom yi ne suñu borom doon ko fekk añal ko tam añ boobu bu di kenn ku mën a dogale. fépp soo xam ne ab jaam nekk na fa itam di mooy ndigali suñu borom yi te kenn mënu ko caa jële mais bu yar bay dikki am kenn koo xam ne kii ne mën ngaa dox sa diggante yar boobee ko suñu borom di yar. kon li gën a am solo mooy fépp fu waay nekk na fas yéene góorgóorlu di sax ci jëfe digal suñu borom yi tey wattandiku tere yi ndax loolu rek mooy li nga xam li mooy li am solo. ginnaaw loolu itam Sëriñ Tuubaa def del wax ni wa ahbibil mu'mina lil imaani wa tudfilil kaafira lil kufraan ne maa ngi lay dénk yow jëm ji ne na nga sopp jullit bi maanaam ngir gëm gi mu gëm yàlla waaye bu sopp jullit bi rek maanaam ngir lenn lu day defal waa dara ne na nga ko sopp daal ngir gëm gi mu gëm yàlla ñeent bokk gëm yàlla ne wal tukkoy ne maa ngi lay digal tam na nga bañ al kaafir yéefar ba lil kufraan ngir kéefar bi yéefar bi soo ko dee bañ na nga ko bañ ngir nekk ab yéefar waaye bu ko bañ ngir lenn adduna wala ngay di ko bañ ci lenn loo xam ne maa da nga ko teg sa bakkan rek. ne walaw atta ilayka bil jinaaye saaka wa saa bil maali sil kufaay ne walaw atta doon ci dikkee loolu moom kii nga xam maanaam mooy jullit bi di la tooñ itam ne tooñ googu bu mu tee boo ko mënee nga jéggal nga jég boo ko mën ci jég bu mu tax nga bañ ko ndax moom ab jullit la fu mën a nekk saaka kookee di jullit bi wa saate kee di yéefar bi itam bil maali mu dikkee la ali sil kufaay boo fekkoon yéefar bi laa jox alal ju ne gàññ itam bu mu tax nga bëgg ko ngir alalam joojee ndax moom lu métti métti ab yéefar rek la ab yéefar nag moom lenn wootu tax maanaam ab jullit du ko bëgg moo xam alal wala lu maa doon ci àdduna mu dellu wax ci téere yi nga xam ne da ciy digle maanaam mu naxjul xalaa'il haadi mu ne wala tujaalis xayra man bihi tusaat diinan wa xaqala abadan tanam waa ne yow mi jàmm bi ne maa ngi lay dénk ne bu jekkiwaale koo